asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. Vidéo tey nag xam naa prétexte bi vidéo Career AdSense la mais information boo xam ni war nañ ko partage tam pour ñu bëri jot ko ñi nga xamante ni ñi ngi doon utiliser déjà programme boo xam ne dañ ko lancé woon muy programme mu AdSense groupé bi. am ñu bëri ñu ma say contacter fan yi te du ma leen ci mën a ajouter ñu profité defaale ci benn communication bu ñu paree après wax ci quelques courriers fi ñu bëriwul nag quelques courriers rek voilà. après waxaale tuuti tam ci ay changements yoo xam ne dina am ci formation YouTube Elite Gold bi pour permettre un maximum de personnes ñu mën a profiter ci formation boobu. li ñu jiital nag mooy li nga xamante ni mooy programme AdSense yi ñu lancé woon nga xam ne AdSense groupé la. pour ñi nga xam ne ñëpp mënuñoo créer AdSense parce que AdSense da leen a bloqué ak numéro de téléphone bi comme ni ngeen ko xamee numéro de téléphone dafa tax pour nga am sa AdSense bopp léegi dafa difficile voilà da ngay lancer mu génneel la ne la il faut nga dugal sa numéro Sénégal soo dugalee numéro bi mun la il faut nga jot SMS pour mën a continuer te SMS bi du ñëw c'est ça le problème voilà. léegi nag ñu lancé woon ay programme AdSense yoo xam dañ ci doon dugal ñu bëri léegi nag système boobu gis nañ ni xëy na tamit. à vouloir maanaam trop bien faire finalement da ngay dem da nga am ay jafe-jafe loolu moo ñu dal dañoo doon bëgg a defar loo xam ne dina arranger ñëpp waane satisfaire ñëpp daal gis nañ ni mënta nekk voilà moo tax finalement ñu mujj ci dellu ginnaaw bi mooy programme yooyu ñu lancé woon pardon mu nekk programme mu AdSense yi ñu ajouté ci ñu bëree bëri léegi li ñuy def mooy dañ koy limiter ci ñi nga xamante ni dañoo nekk ci formation YouTube Elite Gold voilà ñi nekk ci formation YouTube Elite Gold kese léegi lañ bëgg bu fekkee nag peut-être am na ñoo xam ni am na formation yu ñuy def yoo xam ni ñoom ñu ngi ci dañ ajouté woon seen duñ leen dindi mais nag à partir d'aujourd'hui dootuñu ci ajouté koo xam ne nekkul ci formation YouTube Elite Gold loolu mooy décision bi nga xam ne jël nañ ko incha allah rabbi léegi nag ñëpp ñi nga xamante ni ajouté na woon naa leen ci programme AdSense boobu. bu ñu demee ba weer bi ñu nekk avril à partir du 21 bu paiement yi duggee ci compte banque ba pare maanaam damay dindi li nga xamante ne mooy AdSense yi kon kenn ku si nekk bu ñu demee ba le 21 ba nga xamante ne ñu jot nañ sa paiement ba envoyé la ko am nga entre le 25 ba le 30 pour dindi sa monétisation bi nga defoon suñu AdSense am nga pour dindi ko dem monétiser ko ci beneen AdSense comprendre nga. pour bu ko defee sa paiement bi ñëw ci beneen weer bee ji topp dem ci AdSense boobu bu ñu demee ba le 30 mai incha allah rabbi avant ñu egg ci fin du mois bi maanaam daal bala ñuy génn mai bi dinañ dindi compte yi nga xam ne yëpp dañ leen ajouté woon ci AdSense yi te nekkuñu ci benn formation yëpp dañ leen di dindi voilà. xëy na am nañ tam conscience ni dina am ñoo xam ne peut-être dina xaw a kii si ñoom tuuti quoi parce que mën na am ñu am jafe-jafe am ku leen héberger seen AdSense ba pare ñu héberger woon leen dindi leen waaye nag amuñu pexe il faut ñu def ko parce que loo gis rek dafay egg foo xam ni boo ko organiser wul finalement saafara bu jur jàngoro lay nekk maanaam dañoo bëggoon di dimbali mooy li mu wax sànq ngay bëgg a dimbali ba mu ëpp finalement nga commencé ci loru te toujours man philosophie boobu man gëwuma ko waaw di dimbalee ba ciy lor gëwuma ko man li ma gëm daal nga ciy dimbalee te doo loroo amul problème mën nga koy def tout le temps fekk nekk amul lor amul problème mais commencé am lor li tax mooy boo ko arrêté wul rek da ngay commencé di réccu te boo réccoo lu baax li nga defoon day daal di nekk zéro loolu la ñu bañ mu arrivé ñu moo tax kon ñi nga xam ne ñëpp ajouté leen ci programme AdSense yi te nekkuñu ci benn formation ñu bàyyi xel weer bi mooy dernier mois bi nga xam ne dinañ jot paiement ci suñu AdSense bu paiement bi jàllee dañ koy dindi kon kenn ku si nekk nag bala ñu lay dindi yow nga dem def ko ci beneen AdSense mais nag loolu nga xaar bañ jot sa paiement ba envoyé la ko ba pare weer bii ñoo ngi mois de mai bu ñu jotee sa paiement wu avril ci fin mai bi ba envoyé la ko ba pare nga balaa weer bi di dee bala ñuy egg 30 wala 31 mai nga dindi sa monétisation def ko ci beneen AdSense voilà parce que bu demee ba 31 dañuy dindi monétisation bi incha allah rabbi voilà loolu mooy li nga xam ne am na si léegi nag xam naa peut-être du soxla tam après ñu su bëri di ma contacter non ngi foog bàyyi parce que réfléchir nañ ci bu baax a baax lu ma jël temps la lu mat weer rek di ma ci réfléchir dugal naa ko ci ay groupe wala statut naa ko am ñu bëri yu ma ci wax seen point de vue seen xalaat et cetera yëpp tenir naa ko compte mais gis naa ni su ma ko deful daf may indil jafe-jafe voilà parce que dama ajouté ci ñu ma ci warta woon a ajouté waaw weer bu deewee ñu may sonnal suñu xaalis fan la toll te xaalis bi man yoruma ko fekk duggul sama compte banque dama leen ko mën a jox man nekkul dama denc xaalis seen xaalis nekkul condamné AdSense ñoo lay fay mu jaar sama compte ma jox la léegi nag comme ñu bëri dooñu ko comprendre noonu li gën te lu baax lañ ci doon jublu rek li gën moo ñu dindi ko lu tax ñuy wax yi yëpp muy gudd
parce que affaire de xaalis la comprendre nga voilà man xam naa moom am na yàgg ba ma lekk xaalis kenn ab youtubeur ma lekk xaalis youtubeur voilà te fas yu ma ko yéene démb si guddi rek ma am benn femme bu ma message léegi ne ma fekk dafa duggoon ci formation Facebook bi 2024 ëpp na at bu mu ci duggee ak léegi mais mu ne moom utiliser wu ma ko parce que dafa amuloon temps pour utiliser ko quoi après contacté waatoon na ma si ginnaaw après ba dama gis ni ajouté woon nga ma mais dama perte accès yi ma envoyé waat ko ajouté waat ko defaraat ko bu baax bu démb na mu contacté ne ma dama feebaroon tamit moo tax ba léegi mënu ma woon topp formation bi léegi dama bëgg nga léegi nga ajouté waat ma man c'est très simple lu ma def avant ma koy tontu damaa demaat temps yooyu formation bi ñu ngi ko defoon 22500 ngeen damaa demaat jëlaat 22500 transféré ko Wave envoyé ko capture bi xam naa moom sax dafa defee ne capture Wave ba ma envoyé woon la mu ne ma si bii laa la am ma ne ko non dama laa delloowaat sa xaalis parce que gis naa ne yow amoo temps pour suivre formation bi li ngay def mooy dama rembourser ko moo gën quoi voilà loolu moo gën a simple léegi comme parce que sinon nga fay formation ba pare suivre doo ko loolu amul sens man def ma ay formation pour nit ñi fay ma jël seen xaalis lekk daal jaaxaat ñoom tam ñu daan dem toog fee di xoole amulu leen benn njëriñ loolu tam taxul ñuy def formation li ñu bëgg mooy ku fay dugg ci formation nga appliquer ko am ay résultats au moins affaire bi am crédibilité voilà loolu mooy li gën a logique am na benn femme tam am naa dama seetaan mi ngi nekk États-Unis am na jamono ay kii la ma doon defloo ay promotion ma defaral ko chaîne am ba pare mu fay ma et cetera mu ne ma dafa bëgg ma defal ko ay boost ma ne ko da ngay am nag nombre vidéo yoo dugal pour ñu mën defal boost mu dugal ma 100 000 francs ne ma pour loolu pour ñu def ko ci boost bi kase barki démb laa ko mujjee contact heure boo ko contacté sa 100 000 francs yi comme boost mujjuñu koo boosté parce que moom mujjul concentré wu ci scène bi dugal ay vidéo ma ne ko nag 100 000 francs ñaari am soit dama dugalal la ko foofu mu ñëwaat wala nga wax ma fi ku ma la koy joxal Sénégal mais bu ma ko waxee moom nanguwul jël 100 000 francs yi dafa bëgg toujours daal mu xaar ba ma defal ko ci dara pour wan leen rek lii boo koy nettali pour ngeen xam ni ñun xaalis yi dugg suñu loxo luñ si moomul soxla wuñu ko waaw depuis 2019 lañu ubbi chaîne YouTube bi voilà moo tax benn yi leen at seen topp fii paiement fu mu jaar ngeen comprendre loolu léegi nag bu ñu ko arrêté benn yoon mu gën a noppali ngeen xam ni xaalis boobu soxla wuñ ko voilà loolu la ngeen comprendre xaalis boobu moom waxu loo koy doyee boo demee àllaaxira noo koy expliquer quand même nan nga koy expliquer mais ñun dañoo xam nekkul dañu ay dem gëm naawal déedéet dañoo xam ne dañuy dee dañoo xam ne yàlla daf ñuy àtte te bu ñuy àtte li ñu doon def fii la ñuy àttee lépp loo xam ñoo ko def tey ko dina taxaw mën nañu lii lu tax nga def ko léegi nag bu ñu lekkee bu ñu nit jaarlee paiement suñu compte ñu lekk xaalis bi daal jaaxan defe ne noo si nekk léegi àllaaxira yàlla ñëw indi waaj indi ñu ayca paiement bi yaa ko jotoon yow joxo ko waaj ayca léegi looy lay léegi la lay ay gisuma ko woon ak ay damaa amoon soxla ak ay nangam loolu du ma si génnee de loolu tax loolu man du ma ko def nekkul ni dama ko def pour ragal ñi mode youtubeur yi déedéet yàlla laa si xool parce que man moom laa amal affaire comprendre nga ci li may def ak di ko wax voilà loolu ba koy préciser rek pour mu leer si bopp ñëpp ñu comprendre ko léegi nag moo tax système boobu dañ koy réserver uniquement ñi nga xam ni lancé naa ay formation rawatina Elite Gold bi ñu am confiance jël seen xaalis dugal ci dugg di suivre formation ñooñu ku ñëw ba war a lancer monétisation nga am blocage ci AdSense bi ñun dinañ teg benn AdSense boo mën a jaar sa paiement le temps que situation bi di rek ba nga am sa AdSense bopp wala nga jënd sa AdSense bopp boobaa nga changé def foofu sa monétisation loolu lañ décidé te loolu incha allah rabbi duñ ci dellu ginnaaw voilà loolu mooy premier point bi nag deuxième point bi mooy day ñëw ci formation YouTube Elite Gold formation YouTube Elite Gold bi dina am tuuti changement yu ñu ci def mais xam naa dañuy bàyyi ba tabaski gi jàll période bi moom gars yi xar lañ tal voilà xar ak li si topp bu tabaski gi jàllee incha allah dina am promo buñ ci lancé duñu waxagum promo bi lan la parce que ñu ngi nekk di ko tëgg noo xam ni dina xëy na dina arrange parce que bu bëree ba dañu may compte dama bëgg dugg ci formation bi Elite Gold mais dafa cher mun ma ci dugg et cetera soo ko mënoon wàññi wala soo ma mënoon defal ma fay par pàcc am na nag nu ma xalaat ne xëy na mooy gën a oyof ñi si bëgg a dugg dinañ si mën a dugg te ñun duñu indil jafe-jafe comprendre nga te dinañ joxe li ñu war a joxe incha allah loolu nag incha allah bu tabaski gi jàllee dinañ ci communiquer bu baax a baax ba ngeen xam promo boobu lan la ñi nga xam ne bëggoon nañ si dugg am ay jafe-jafe yu tax mënuñu si dugg ñu mën ci profiter promo ba nag promo bu limité lay nekk temps limité lañ koy def ku ci bëgg a dugg rek nga mën ci dugg loolu bu tabaski jàllee rek incha allah rabi ci 15 jours yi après tabaski waaw dinañ ci communiquer bu baax a baax ci chaîne YouTube bi voilà. vidéo bi nag comme ni ngeen xamee vidéo dafa mënul ñàkk rek ndax vidéo communique information la comprendre en même temps ak courrier AdSense parce que dañoo bëggoon vidéo bi ñu xasee def vidéo introduction ci règlement yi vidéo yi si topp yëpp ci règlement lay jëm pour règlement yi taqaloo vidéo règlement yi sësaloo mais bii dafa mënul ñàkk moo tax il fallait ñu def ko parce que programme boobu dañ koy arrêté AdSense bi weer bi kon il faut nit ñi yëg ko bu baax a baax voilà léegi leneen li si des nag mooy courrier AdSense yi waaw courrier AdSense yi
am na yu fi ñëw bii nii courrier Cheikh Tidiane Ndaw la moom doon na ma contact sa démb waaw Cheikh Tidiane Ndaw sa courrier AdSense mi ngi fi. Ousseynou Kébé Kébé yi moom voilà Kébé ceeb Ousseynou Kébé moom Cheikh Cissé xam naa ñoo bokk ay mbir quoi. Ousseynou Kébé sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Omar Jibi Kenem sa courrier AdSense ñëw na voilà. beneen bi si topp bi moom borom yaakaar naa joxoon nañ ko code bi sax parce que dafa anticiper avant ñu def vidéo bi la ma contacté ma ne ko xaaral ma jox la ko rek voilà sa bu mbosam jël na ko ba pare kon du soxla ñuy wax tur bi voilà. am na beneen courrier boo xam ne tam ci passé la ñëwoon mais ba léegi borom mënu ma ko xam te defuma signe mu bàyyi xel waa Mahmoud Ndong waa sa courrier AdSense ñëw na nga bàyyi ko xel sa courrier AdSense waa ñëw na voilà. parce que numéro bi mu ci def dugal naa ko gisuma ko parce que numéro yi ma waxoon nañ koy dagg la. bi ma ko daggee dugal ko beneen tur du ma gis tur bi te Mahmoud Ndong bi ma gis tam yorul numéro bi te moom message naa ko mais dafa mel ni WhatsApp mi doxul kon Mahmoud Ndong nga bàyyi xel sa courrier AdSense ñëw na voilà. lii nag mooy vidéo courrier AdSense fi ñëwoon léegi nag balaa ñuy dugalaat beneen vidéo boo xam dafa jëm ci wàllum YouTube ak courrier AdSense lu mu mën ci nekk vidéo règlement monétisation YouTube yi moom la ñuy def ba mu jeex incha allah rabbi concentré wu ci. chaîne bi balaa beneen vidéo di jóg vidéo règlement yi dafa jeex vidéo bu ñu mën ci defaat tamit dañ koy enregistré teg ko lii ba vidéo règlement yi jeex ñu koy soog a dugal kon incha allah vidéo bi si topp mooy nekk numéro 1 ci vidéo yi nga xamante ni day jëm ci règlement YouTube ak monétisation AdSense bi voilà parce que règlement yi ñàkk xam gi sonnal na youtubeur yu bëri parce que YouTube tam seen monétisation bi dañ ko jël au sérieux sévéral ko te lu ñuy gën a dem ñu koy gën a teengal bëgg nit ñi di gën a respecté ak surtout développement outil IA yi nga xam les créer contenu dafa gën a yomb YouTube tam gën a teengal pour nit ñi bañ di xaababal ci outil IA yi di def lu leen neex ci li nga xam ne mooy YouTube bi wala monétisation yi voilà te loolu nag am na solo trop boo yëngatu ci mbir nga xam règlement yi nga xam ni da cee nekk minimum pour nga mën a respecter li nga xamante ne mooy règlement yi bañ am jafe-jafe ak YouTube parce que YouTube boo amee ñoom jafe-jafe tam lijjanti ko dafa xaw compliqué kon li gën mooy nga yor seen bu clean boo xam doo ñoom benn problème te loolu boo xamee règlement yi daf lay dimbali bu baax a baax kon vidéo bi foofu lay yem li ñuy def mooy jox leen rendez-vous muy première vidéo ci règlement monétisation muy vidéo bi ñëw incha allah jërëjëf. Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.